asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عن أيام العشر من ذي الحجة 7 أيام مضت فما بقي نقف اليوم عند عتبة باب اليوم 7 من ذي الحجة. 7 أيام مضت كلمح البصر وهكذا أيام الله المعدودات لا تنتظر أحدا تسير سريعا لتحمل في طيات صحفاتها أنين المنيبين ودموع الخاشعين وتقصير الغافلين. لكن إذا كان قد ذهب الأكثر فقد بقي الأعظم. لا يزال ميدان السباق باقيا والعبرة دائما بخواتيم الأمور. الأعمال لا تقل. تأخرت ولا تلتفت إلى تقصير الأيام الماضية ولكن انظر إلى ما بقي الأعظم. بقيت الأيام التي فيها خلاصة البركة وفيها يوم عظيم يوم عرفة. ولئن سبقك الحجاج بأبدانهم إلى بيت الله الحرام فباب الرحمة مفتوح لك أينما كنت لتسبقهم بقلبك بإقبالك بجهادك لنفسك. المهم أن يراك الله حيث يحب. كما قال إمام ابن رجب: من لم يستطع الوقوف بعرفة فليقف عند حدود الله الذي عرفه، ومن لم يستطيع المبيت بمزدلفة فليبت على طاعة الله ليقربه ويزلفه، ومن لم يستطع على ذبح حديه بمنى فليذبح هواه ليبلغ به المنى، ومن لم يستطع الوصول إلى بيت الله الحرام لأنه بعيد فليقصد رب البيت فإنه أقرب إليه من حبل الوريد. الله أكبر. أيها الأخ، فلنجتهد في هذه الأيام بهذه الأعمال. أولا تجديد النية الصادقة. نية رب نية صادقة في هذه الأيام تبلغك ما لا تبلغك به جوارحك. انوي أعمالا كثيرا. ثانيا عطر لسانك بذكر الله. أكثر من الذكر والتهليل والتحميد والتسبيح والتكبير في كل الأوقات. اجعل حياتك تتنفس بذكر الله. الأمر الثالث اجعل لك خبيئة من عمل صالح لا يطلع عليه أحد إلا الله عز وجل، من صدقة خفية أو ركعتان في جوف الليل. أروا الله في أنفسكم خيرا. أيام قليلة بقيت، فرصة عظيمة لتثقيل الموازين، لتكفير السيئات، لمغفرة الذنوب. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi nekk ci bis yu gën a màgg, bëccëg yu gën a màgg ci bëccëgu année yi, te mooy fukk fan yu njëkk yi ci weeru tabaski. comme ni nga xamante ne nii fukk guddi yu mujj ci weeru koor gi ñooy fukk guddi yu gën a tedd yàlla tànn ci guddi laylatul qadr. fukk fan yu njëkk ci weeru tabaski tamit ñoo gën a màgg ci bëccëgu année bi
yàlla tànn ci benn bëccëg te mooy bëccëgu arafa su nekkoon ne fukk guddi yu mujj yi guddi laylatul qadr malaaka yi dañuy wàcc ci asamaan ci kaw suuf ànd ak jibril mu jiite leen na nga xamante ne nii bëccëg yii ni njëkk ci weeru tabaski borom bi subhaanahu wa taala mooy wàcc ba ci asamaan bu gën a jege suuf di xool ujjaaji ca arafa ci jour arafa di wax ne xoolal ñi ñett jóge nañ seeni dëkk bàyyi seen kër bàyyi seen place liggéeykaat lépp ataw nii shu'asan ghubaran laa yarjuuna illa rahmati ñi ñëpp ñu ngi ñëw pënd poussière seen karaw yi jaxasoo dara indiwu ko yendu ci àll bii nii dara indiwu ko lu dul yaakaar sama yërmaan ñi ñëpp maa ngi leen seedal malaaka ñi yërëm naa leen kon nag fan yooyu ñu nekk tey ci 7 jours jàllee kon lan moo ci war a des ñu ngi nii tey taxaw ci tàmbalekaay 7e jour bi ci weeru tabaski 7 jours yoo xamante ne weesu na comme melax wallahi fan yàlla yi ni nañ mel fan yàlla wax ne ay fanam yu limu la comme nu mu ko waxee wazkurullaha fi ayaamin maadudaat ne li yashhadu manafia lahum wa yazkuru isma allahi fi ayaamin maalumaat fan yaa ngi daw xaaruñu kenn ñu ngi dox bu gaaw di jàll bu gaaw loolu yëpp pour yóbbaale mel ni ndab boo xam ne dafa ñëw taataan suñuy jëf ñi nga xamante ne di taataan onku ak jooy ak ronkañ ñi nga xamante ni ñooy tuubkat yi ak ñu ragal yàlla même ñi nga xamante dañuy gàttandu di def lu bon ak lépp ñu ngi ko yóbbaale duñu bàyyi dara mais nag mbokk bi su nekkee lu ëpp ci jour yi jàll na lu des moo gën a rëy profité ci ba léegi ni njëkkante ci lu baax ba léegi mu ngi des ndax mbir yëpp yàlla nga koy nattee ci fin bi fii ba dund jeexagul rek xamal ne dara jeexul te mbir walla jëf du ndaw ci yàlla soo tardé woon ci fan yi weesu bul xool walla di gestu ci fan yi nga xamante ne ni weesu nga te da nga gàttandu si mais xoolal lu des li ndax lu des li moo gën a rëy ndax lu des li ci la secret bi nekk te mooy arafa barke bi ci la nekk te mooy arafa ndax mooy jour bu rëy boo xamante ne tey soo jàppee ne ñu dem aj ñi jiitu nañ la ci seen yaram jëm fi nga xamante ne tey mooy néegu yàlla bi na nga xamante ne nii buntu yërmande yàlla luy ubbeeku la foo mënta nekk mu ngi ubbeeku sa kanam pour nga jiitu leen ci sa xol jiitu leen ci jublu bi ngay jublu ci yàlla jiitu leen ci li ngay xeex ak sa bakkan di ko ci not mais lu gën a am solo mooy fexel ba yàlla du la gis fan yi lu dul fu ko neex moo ci gën a am solo ndax loolu la boroom xam-xam bu mag bi di wax ni Ibnu Rajab di wax ne man lam yastati al wuqufa bi arafa falyaqif inda xududillahi alladi arafa képp koo xamante ne mënoo taxaw fan yi ci arafa na nga fexe ba taxaw ci frontière yàlla yi nga xamante ne ni xam nga ko loola yàlla tere ne lii bu koy yegg si taxawal bu fa yegg mu ne wa man lam yastati al mabita musdalifa falyabit ala taati llahi li yuqarribahu wa yuslifa képp koo xamante ne ni mënoo yegg fi nga xamante ne ni mooy arafa wala mënoo fanaante musdalifa na nga fexe fanaan ci topp yàlla bi nga xamante ne nii loolu mooy tax nga jege ko loolu mooy tax nga nekk ak sa borom mu ne képp koo xamante ne ni wa man lam yastati ala zabxi hadiyihi bi mina falyasbax hawaahu li yabluga bihi l muna mu ne képp koo xamante ne ni mënoo rendi ab gàtt fee ci mina nga xamante ne tey foofu la ñu koy leen rendi mu ne na nga fexe rendi sa bànneex mbur mu yeggale la ci li nga xamante ne mooy sa mébét te mooy yàlla jéggal la mu ne wa man lam yastati al wusula ila baytillahi al haram li annahu baid képp koo xamante ne mënoo yegg tey ci këru yàlla bi wala néegu yàlla bi te mooy kaaba ga ndax ne dafa la sori te amoo jumtuwaay yu la fa yeggale mu ne fal yaqsid rabbal bayti fa innahu aqrabu ilayka min hablil warid mu ne na nga jublu ci ki nga xamante ne mooy boromu kaaba gi
ndax kooku moo la gën a jege sa bakkan yow. allahu akbar. kon nag fal najtahid fi hadihi al ayam, nañ góorgóorlu bu baax a baax ci journée yi, ci jëf yi di ñëw. bu ci njëkk mooy ñu beesalaat yéene yi. xëy na ab yéene bu dëggu ci fan yii nii mu yeggale la foo xamante ne ni sa cër yi mënu la fa yeggale. allah. kon yéeneel ay jëf yu bari yu baax. ba pare nag beneen bi mooy attir lisaanaka bi zikrillah, aksir min az-zikr wa tahlil wa tahmid wa tasbih fi kulli hadhihi al-awqat. mu ne na nga taaralee, na nga parfumé, na nga neexalee sa journée yii nii ci tudd borom bi subhanahu wa taala. bëri li nga ko ci tahlil, li ngay wax la ilaha illa allah, bëri li nga ciy wax alhamdulillah, bëri li nga ciy wax subhanallah, bëri li nga ciy takbir. rawatina ci fan yi defal sa dund ci boppam ruuba na nekk tudd yàlla. dund su nekkoon ab jëmm, fexe ruuba jamono jii nii mu nekk tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala. beneen bi bu mbir mu ñetteel bi, ij'al laka xabi'a min amalin saalih laa yattali'u alayhi illa allahu azza wa jal. fexeel nga am loo xamante ni jëf ju baax jooy nëbbal yàlla, kenn du ko gis, kenn du ko yër, kenn du ko xam lu dul borom bi subhanahu wa taala. moo xam ci ab sarax bu nëbb la bi nga def ci fan yi, gis boobu koo xam dafa néew doole lool, nga yoot yóbbul ko, moo xam da nga koy jëndal Tabaski, wala da ngay xottil loo moom ab yére, wala leneen loo xam ne kenn du xam kan moo def lii. fexeel nga am ko fan yi. fexeel nga dencal yàlla ñaar rakk guddi ci digg guddi, aman ñëpp ngi nelaw kenn yëgut, nga yoot jàpp ñëw jublu ci borom bi subhanahu wa taala. kon nañ fexe woon lu baax suñu bopp, nañ ci fexe woon yàlla lu baax, rawatina fan yi, ndax fan yi néew la moo des. kon nag ci fan yi des yi nag ci la mbóot bi nekk, mbóot bu gën a rëy ci fan yi, pour ñu mun ci diisal suñu balance, ñi war a peesale suñu jëf yi keroog àllaaxira, ngir ñu jéggal ñu si suñu bàkkaar, ngir ñu goreel ñu fi nga xamante ne ni mooy safara. ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax ni, mu ne seytaane amul jour yu muy gën a doyadi, di gën a tuuti, di gën a torox jour yi nii, ngir lu mu ciy gis lu bëri lu borom bi subhanahu wa taala di goreel ay nit ci safara. te jour arafa nekk jour boo xamante ne nii yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne képp ku koy woor yàlla dina la jéggal say bakkaaru année bi weesu ak année bi ñëw. mu nekk lu xamante ne lu rëy la. ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla def ñun ñu bokk ci ñu muy goreel safara ci jour yu rëy yi, jour yu màgg yi, ñun ak suñuy njaboot ak suñuy parents ak suñuy soppe. loolu yàlla am na ko te mën na ko, yàlla ñu ko yàlla defal. wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saloum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan. matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo. képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71.